abonné na leen ci seen SLBN TV la seen alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimu salihat wa tubarakul harakat wa tud'aful hasanat thumma salatu bi akmaliha ma'a salami bi atamihi ala ashrafi wa akmali rusuli sayyidina wa maulana muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ñi tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci ñaar fukkeelu ya ayuha ak ñaar nekk ci suratu nisaa aya 59 di ya ayuha allazina amanu atiu llaha wa atiu rasula. aaya la joo xam ne boo demee ci tafsirul qurtubi yu mu ne solo nañ jëlee ci ibnu abbas mu ne aaya ji dafa wàcc ci abdullah ibnu xudaafa ibnu qaysin ibnu adi as-sahmiyu ab sahabi yu la woon bu màgg bu tedd fekkee xare yu bari waaye dafa nekkoon sahabi yu bu bari kaf daan wax luy reeloo nit ñi léeg-léeg mu jëf luy reeloo nit ñi. loolu daal la ko yàlla bindee woon ba mel ni Nuaymaan. xam nga kilifa goo gis rek ñaareel dana am taalibe bu ko jommal boo xam ne moom rek ko mën a reeloo. noonu kilifa yi di ko amee noonu la ko yonent yàlla Muhammad amee woon sallallahu alayhi wa sallama. ki ko daan gën a defloo nag di ko reeloo mooy Nuaymaan. Nuaymaan da daan reeloo yonent bi. maam Khalifa Ñas xutbu bi yàlla bu màgg ba wax na ca téeréem ba Mir'atu Safa ne Nuaymaan mile daal benn bis dafa mosa wànnentu yonentu bi ñëw di ko seet si ne ko daal ku wànnentu du lekk tàndarma te Nuaymaan ku xir la ci tàndarma. Nuaymaan ak kafam yu bëri yaak mën a reeloo yonentu bi mu wax yonentu bi ne ko sama benn bët bi moo wànnentu waaye benn bi wànnentiwut kon damay lekkee tàndarma ci wàll gi wànnentiwut bañ a lekkee ci wàllu gi wànnentu. yonentu bi ree xam ne kii daal li yaaram yi wax daal fukaahiyu la ay nit la koo xam ne daal ku bari mboosóor waaye mboosóor yee nag yëpp dëgg la ku bari mën a ree loola wala nga ne bu la neexee nga ne daal comédien la woon xam naa bu doon ji jamono nga ne daal moo raw Sanjoogu moomu daal Nuaymaan moo ko rawoon ci comédie. léegi benn bis dafa daan xëy rek dem ca marché ba bu demee fu yàpp duufee mu jënd
waaye day leb nag wax ka koy lebal ne ko bàyyil bu ngoonee 5 heures pile nga fekk ma kër yonent bi ma fay dem ci jaaykatu fur wi fu fur wi gën a neexee mu jël leb ne waaw bu ngoonee rek nga fekk ma ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bu ñëwee nag ñam leboon ci bëccëg bi yëpp ngoon jot ñi ñëw di fayeeku si yore seen ab carnet mu xool yonent bi xool ko mu ne ko yaa ko lekk yaay fay man dama demoon ca marché ba rek xam ne lii baax na ci yow taxoo ma njëgam ma jàllar bi ku leb ko waaye yow laa ko doon lebal dama la ko waxutoon rek kon nag fayal lépp ndax yaa ko lekk kooku mooy Nuaymaan mi nga xam ne fu mu fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallama reeloo ko ta doo ca man dara moo tax maam Khalifa nga wax ne wayu kanna aba umayrin misaaxan watu kanna min ajli za asbiyaa wa kama qaala lillati qad atathu zawjuka al yawma aynuhu baydaa'u zawjuki al yawma aynuhu baydaa'u wa sibaaqun li aishin wa huwa qad haa samada sabqi wal anaamu waraa'u wa suhaybun nahaahu an akli tamrin fi misaahin id aynuhu ramdaa'u qaala shiqqi saxiihu aakulu fiihi daxikat min maqaalihi l julasaa'u est-ce que xalifa alxaji Muhammad góor ak yàlla ga loolu la wax ci kaf ak yonantu bi mu ne yonantu beeg mën a kafe ga benn bis ñëw na toog benn waay war gëlëm mu ne ko yow ndoom si gëlëm si ngay war waaja mer foog na da koo yëjji mu ne ko kaay ñu waxtaan doom mooy luñ jur rek kon sa gëlëm gi doom la ndax buñ ko jurutoon du mën a nekk gëlëm waa gi ne ko waaw kay kon koy jàmmuy jàmm naka noonu tamit jigéen ñëwal na ko mu ne ko yow de tey sa jëkkër ji bët ba weex na de jigéen nga xenu bopp ba di jooy mu ne ko ana kan la bëtam weexut ku bëtam normal kay foog mu xam lu weex ak lu ñuul Suhaybu daan lekk tàndarma te fekk ma nga wànnentu mu ne ko tàndarma baaxut ci wànnentu mu ne ko sama wet gi nga xam ne wànnentu hut te wér moom laay lekkee ña fa nekkoon ñëpp ree benn bis benn jigéen ñëw ko di màgget loo bëgg mu ne ko aljana yonent bi ne ko jigéen màgget du dem aljana mu yuuxu ba jël suuf di ko sotti ca bopp ba mu ne ko xanaa nii nga màggetee boo duggee aljana loo defee bànneex ya doo ko xattan nam mu mëne doo dugg aljana waaye doo ko duggee ci sa màgget gi le xanaa jàngoo alquran ci inna ansha'naahunna insha'an fa ja'alnaahunna abkaaran suratu Waaqia aya 35 ba 36 ndaw sa door a ree xam ne daal yonent bi daana kaf waaye kafam yëpp dëgg la dëggam dëgg la kafam dëgg la yata'atal misaaha xiinan laakin qawluhu alxaq laysa fihi imtiraa'u mislu laa tadxulul jinaana ajuusun thumma taxmidu zahirin wa shiraa'u yi la yëpp kaf la gum daan dox mu defal ko buntu spécial moom maam Khalifa ci téere bu ñu tuddee Mir'aatu Safa waaye tamit kafkatam yooyu nekkoon ay comédien ku ñuy tuddee Xusaafatu Abdullah ibnu Xusaafa ibnu Qaysin ibnu Adi as-Sahmiyu kenn la ci waxoon ku bëri woon kaf la ku mënoon comédie la moo tax aaya ji wàcc ci moom yonentoo ko mos a yónni ci benn ñàngal benn xare mu jiite gaaya dem ba ca xàll ba mu ne dem leen ngeen taxani gaaya taxan mu ne taxal leen ñi taxal mu ne dugg leen ci ma lakk leen ñooñe ne ko daw safara tax ngi topp yonent bi yow ñii daw safara ba topp yonent bi nga bëgg ñoo dugal ci safara mu ne xanaa jàngu leen xadis bi yonent bi ne man ataa amiri faqad ataani ku topp sama njiit képp koo xam ne maa ko délégué def ko kilifa mu nekk ab général ci guerre wala mu nekk ilimaan ci jàkka wala mu nekk ab muqaddam ci gox man ma jiital ko man yonent bi wallahi te man du ma jiital ko matut kooku ku ko topp man nga topp man yonent bi jiital ma ci yéen ma nekk généralu guerre bi
ma taxal loo leen ngeen taxal ma taxal loo leen ngeen taxal ma ne dugg leen ci ngeen nar a bañ te yonent bi ne ku topp sama buur topp nga ma xanaa bëggu leen topp yonent bi ñooña gën koo dof nag ci gën koo dégg alquran ne ko waaw li nga wax hadis la waaye ñun alquran lañ lay andil tamit sax pourtant hadis yàlla wax ne wala taqtulu anfusakum inna allaha kaana bikum rahiman bu leen rey seen bopp ndax man mi leen bind dama leen a yërëm te ñun wóor nañu ne buñ dugal ci safara si dee kon rey nañ suñ bopp ñaareel ba yonentoo wax ne laa taa'ata li maxluqin fii ma'siyatil xaaliqi kenn warul topp kiñ bind bay mooy ki la bind te ñun bu ñu rayee suñ bopp xaru mooy nañu ki ñu bind te topp nañ la yow mi nga xam ne dañ laa bind mu xam ne pexe jeex na ba muy ñëw di ñib si ànd ak mbooloo ma ko yonantu bi boole woon rek aaya ja wàcc ne yaay wallazina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum jóge na lu ci am solo la bu ne woon ulul amri rek noppi kon ni nga war a toppee sa kilifa ak diine noonu nga war a toppee sa kilifa ak adduna ci lépp toppal sa kilifa ak adduna ci lépp topp sa kilifa ak diine ci lépp waaye dafa ne minkum nag kilifa ak diine ga ñuy topp mooy kilifa gu tegu ci yoon la yàlla santaane ma nga ca la yàlla tere ma nga ca li yàlla tere kenn du ko ci gis lu yàlla santaane kenn du ko ca ñàkk gis waaye kooka balaa wax ñëw leen ñëpp ñëw ndax comportement am mooy xëcc nit ñi jëmee ko ci boppam waaye kilifa goo xam ne li ko boole ci diine ji sant rek la du xam-xam du njub du ragal yàlla du mbaax cër bi mu am daal juddu moo ko may kese te sàmmeewut ko topp kooka ku ko topp sànku ndax ku topp ku sànku da nga sànku wattabi sabila man anaba ilayya la yàlla wax topp leen yoonu ku jëm si ci man ku jëmut ci yàlla ku ko topp sànku te yàlla santut kenn topp ku mel noonu waaye tamit bam ne minkum ku bokk ci yéen na ci bokkee ci wàllu diine nga déggee ci na nag ku waxuma ku bokkul ci yéen laa minkum su boobaa nag la ki bokkul ci ñun ci wàllu àdduna sapp ci àdduna nañ ko topp ci mbiram àdduna rek waaye buñ ko topp ci mbiram diine buñ ko defee sànku moom la maam Khalifa ne tubaab lum la jiite lu dul julli topp ko waaye bu la jiitee julli bu ne allahu akbar bu ko topp ndax topput yàlla kon nag nañ topp suñ buuri àdduna yi moo xam tubaab lañ moo xam franco tubaab lañ wala olof tubaab lañ tamit nañ leen topp ñooñu gën a xam loola ñu ñuy jiite ndax dalika mablughum min al ilmi ya'lamuna zahiran min al hayati dunya waaye lépp lu jëm ci wàllu diine duñ leen ca laaj xalaat duñ leen ca déglu yàlla ci loxol ña ko yore la ko teg kenn ku ci nekk taxaw ci rek la ca war soo lëggee tamit sa borom yow rek la koy laaj moo tax kon nag Abdullah ibnu Xudaafa ba mu bëggee toggu ña ko yonantu bi jiital ci lu tegul ci yoon ñoom ñi dañ ne ko fa ñukk ne yekk bu forox ne ko duñ la topp ci lii de ñun ñi daw safara nga ñu dugal ci safara foo ko teg kon nag mbir yaa ngoog boo demee ca Muhammad ibnu Omar ibnu Alqama jëlee na ci Omar ibnu Alxakam ibnu Thawbaan mu ne Aba Saïd al-Xudri yu nee na Abdullah ibnu Xudaafa mile bokkoon na ke ña fekkee woon xare Badar waaye lam koy fekkee yëpp yàlla ko nattu mu nekkoon koo xam ne comédien la ku yàlla mayoon ci wàllu comédie la moom moo taxoon ci kaf rek ci la doon waxee gaa yooya loola ne ko yonent bi boole woon Subayru yu wax na ne solo na ma Abdul Jabbar ibnu Saïd mu jëlee ci Abdullah ibnu Wahb mu jëlee ci Laysu mu jëlee ci Saadu mu ne moom Abdullahi mile ibnu Xusaafa moo toogoon rek fecci laxab ak gëlëm ak yonantu bi ci lenn ci tukki yonantu bi rek pour mu rëcc pour reeloo yonantu bi rek kon daal nit la koo xam ne fii doa ba noonu la ko yàlla bindee kon gis nga aaya jàngoog li muy gàtt dugal na mboolem attee sharia yi dugal na alkitab dugal sunna dugal ijma dugal qiyaas bam ne atiu llaha alkitab taxaw na muy alquran bam ne wa atiu rasula sunna taxaw na ba mu ne wa ulil amri minkum ijma taxaw na fa in tanasatum fi shay'in furudduhu ila llahi wa rasuli bam ko waxee rek tamit
qiyaas taxaw na ñeenti tànk yi la ñuy xatte woo ci sharia lépp lu ñu yàlla sant mbaa ñu tere ñu ko ci téere bi lañ koy njëkk a seet buñ ko fa gisee gisatuñ dara seetatuñ dara ndax mooy daj dëpp suñ ko fa seetee gisuñu ko nañ ko seeti ci sunna yonentoo waxoon ne utiitul qur'ana wa mislahu dañ maa jox alquran ak lu mel ni moom la mel ni moom mooy sunna ñëw di firi alquran ndax alquran li muy rëy rëy tusubaar ñeenti rakka la amu ci timis ñetti rakka la amu ci suba ñaari rakka la amu ci takkusaan ñeenti rakka la amu ci amut loolu daal amu ci alquran sunna ñëw leeralal ñu ne tusubaar ñeenti rakka timis ñetti rakka gexe ñeenti rakka suba ñaari rakka donte nag mën nañ koo déggee ci mafhumul quran ndax bi alquran ne uli ajnahatin masna wa sulaasa wa rubaa rek ñeenti yooyu déggee nañ ci julli juróom yi lu ko waral malaaka yi yonent bi romboon ba muy defi mi'raaj ci asamaan yi am yu taxaw rek duñ rukkoo mukk am yu rukkoo duñ siggi mukk am yu sujoot duñu toog mukk am ñu toog di taaya yonent bi bëgg njaboot mu ne malaaka yi de jaamu yàlla gi ñi def yiwu rëy wiñ ciy jëlee yéene woon naa ko sama njaboot gi ba mu demee giseeg boromam ne ko du ma yem ci jox la ko waaye lañ doon def ñoom ñëpp laay boole jox la ko kenn ci sa xeet wi ka ca gën a sax suufe di ko def malaaka mi taxaw rek la mënoon mënul rukkoo kii rukkoo la man mënul sujjóot kii sujjóot la man mënul siggi yow nag ki gën a suufe ci sa xeet wi moom kenn mooy boole taxawaay bu ànd ak jàng fatiha ak saar rukkoo bu ànd ak sabbal siggi bu ànd ak sami allahu liman hamida sujjóot bu ànd ak subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi toogaayu taaya bu ànd ak attahiyaatu xanu lépp yóbbul ko sa njaboot moo tax kilifa dafa war a rëy xol kilifa dafa war a yaatu ku yàlla nattu nga yaatu gannaaw war a xenu ay sëf dangaa war a yaatu xol bu attan sëf ya attan nga nag mooy foo gis yiw foo gis teraanga foo gis xéewal xéene ko sa njaboot xéene njaboot teraanga moo ñu may julli juróom yile ñun xeetu sayduna muhammad mayut ñu julli moom mi ngi fi woon fi la ko yonent bi fekk waaye isra ak mi'raj gi yëpp li mu julli xeetam dong la doon jëli waaye jëli wutoon julli fi la bàyyi julli ndax fi la ko fekk daan ko def waaye malaaka yooye mu gisoon ñii taxaw ñii rukkoo ñii sujjóot ñii di taaya ñetti catégorie lañ am na ke ñoo xam ne yàlla ne uli ajnahatin masna ñaari mbagg lañ xam yàlla gendee ko ca borom ñaari mbagg ya jox ñu julleeg ñaari rakkaa muy julleeg suba mu ne tamit uli ajnahatin masna am na ci ñoo xam ne wa sulaasa borom mi ñetti mbagg lañ yàlla gendee ko ca malaaka yi yore woon ñetti mbagg ya te rukkoo mu gendee ko ca jox ñu julleeg timis rakkaa bu ne di taxawaayu mbaggam malaaka moom ak ñettam ya waaye mu ne am na ca malaaka yoo xam ne borom ñeenti mbagg lañ moo tax ne wa sulaasa mu ne wa rubaa yàlla gendee ko ca jox ñu julleeg tusubaar muy ñeent takkusaan ñeent gexe ñeent yow nag saa yoo taxawee ñett yile ala kulli haal am yoolab malaaka yooyu yëpp xamoon ñetti melokaan yile borom ñaari mbagg ya ca suba borom ñetti mbagg ya ca timis borom ñeenti mbagg ya ca des ci takkusaan ak tusubaar ak gexe kenn du yàlla ci mbaax kon julli seen lim mën nañ koo déggee ci mafhumul Qur'an déggin wu sew waaye mënuñ koo gis wala ñu koy déggee ci mantuqul Qur'an moo tax kon yooyu yëpp yonent bi moo ñëw jàngal ñu tusubaar ak waxtu ya fi mu commencé ba fi mu xem moo ñëw jàngal ñu julli ya nañ koy defee ci am ñaar rakka toog taaya jug indi yeneen ñaar ya loolu xamu ci alquran demeet moo tax boo fi nekkee rëy làmmiñ naan lu ma gisul ci alquran du ma ko jëfandikoo doo jëfandikoo lu bëri alquran bu doon marchandise prix en gros lay jaay waaye nag sunnaay ñëw nag ne man damay détail ñëw nag dugg ci maanaam dajji bal bi seet ñaataa ca nekk ci ay piis ñaataa ca nekk ci ay tabaarakallaahu marchandise mu commencé di ko détaillé par benn
kii jaay njaayam détail moo gën a xam marchandise mi dëgg-dëgg te moo koy gën a mën a farañ fànce ka koy jaay njaayam en gros. alquran moom prix en gros la waaye nag sunna moo ñëw indi nag prix détail waaye nag prix gàddu nag ijmaahu borom xam-xam yi ñoo ko indi su ko defee nag kon prix boo xam ne nag la ñuy jaay gisuñu ko waaye dañ koo gisoon ci liñ jaayoon xiyaas a ko indi mooy borom xam-xam yi ngir liñ xiyaas ci liñ gis ñu mën koo xiyaas ca lañ gisut nattale ko ca ngir xel la biñ bokk wala ñu niroo maanaam ci xadd loolu boo jàngee usul da nga ko gën a xam kon nag alquran na ngóog ak fooraay ga niñ ko war a toppee ba yàlla ne ku topp sama njub mi texe fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan dankan wa naxsuruhu yawma alqiyamati a'ma qaala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qaala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika al yawma tunsa suratu Taha aya 123 jëmba aya 126 boo demee da nga ci fekk yooyu yëpp ma tuddal la kon alquran mooy ndayi mbind gi alquran mooy ndayi mbind mi ku def luñ la bindal nga naan wallahi mbaay buñ la bindalee nga sangu buñ la bindalee nga takk waay boo naanee daxaja yow naan nga ndayi mbind ma wax yooyu xoola bàyyi ko xoola fi yenn di ko yàq rek naan maanaam ndàngam mooy ndayi mbill ga déedéet ndayi mbind ma ndayi mbind mooy daxa kon nag ku naan daxa naan nga ndayi lañ doon bindee saafara lañ doon takk mbaa ñi koy naan mbaa ñi koy raayoo yow nag alquran mooy ndayi mbind ma waaye loolu nag tabaarakallaahu olof la yoo xam ne franco olof yi mënuñ koo dégg ko defee kon nag yàlla na yàlla defal ñu tawfiq bu baax a baax a baax a baax alquran a ngoog ak tedd ga alquran a ngoog ak màgg ga alquran a ngoog tabaarakallaahu ak sell ga mooy téere boo xam ne dafay jàngale ne képp ku ko topp sa meññatam topp ma dana la jural teraangay àdduna ak ju àllaaxira nga xam texeeg àdduna ak gu àllaaxira texeeg àdduna bi ci jiitu mooy siyaanatul xayaati mooy ñoŋel sa dund ñëw sécuriser sa dund bi ba nga mën a mucc ci feebar yu bon yi lore sécuriser sa dund bi ba nga mën a mucc ci agression yu bëri sécuriser sa dund bi ba nga mën a mucc ci ayib yu bëri ku bëgg a mucc ci feebar yu bon yi mel ni sida di dal ñu bëri ngir ak ñàkk a fegu alquran ñëw na fegu leen ku fegu mucc ci sida ku mucc ci zina mucc ci sida walladina hum li furujihim xaafiduna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum gayru malumina fa man ibtaga wara dhalika fa ulaika humul aaduna aya 7 ba aya 5 ba 7 ci suratul muminuuna kon lile dafa ñëw ngir sécuriser suñ dund bi ci wattu ko ci wàllu santé wattu ko ci wàllu social wattu ko ci wàllu solidarité wattu ko timit tabaarakallaahu ci wàllu jëflante bu rafet kon kooku mooy samratul ula ba samratu saaniya mooy asaadatul xaqiqiyatu ndax bu ñu waxee nit ki laaj ko ne ko lan mooy texe dëgg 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 xam na ñoo xam ne li ñuy foog ne mooy texe du texe xam na ñoo xam ne boo leen laajoon luy texe ñu ne mooy dagalee xalal ju bëri déedéet jël ko yombul li gën a bëri mooy jal ko ñi jal la jël li nga jaloon ñeen ne texe daal mooy xam doom yu bëri léeg-léeg doom ñëw di sa fitna nga dëkk ci quartier mbaa nga bokk ci famille ñëpp xormal la ba nga demee ba xam doom sa sutura xawee ko ndax lépp luy ak mbon sa doom ñi ngi koy def ci famille ba mu mëntoo yedd kenn kooku doom jóge sa toroxtaane la ñii jàpp ne soxna jàpp ne maanaam texe mooy jabar ju rafet bëri na koo xam ne jabaram ju rafet jooja xal jaana la ci biti ñi koy xool ñu sàggan ña waaye safaraam la
ndax mën naa am bu guddi jotee jabar ja takkaayu dóor ko ba muy bëgg a dee bu guddee wàcc dana wax jabar ji fu mu nekkoon mbaa mu dóor ko ba muy bëgg a dee buy wax ak jabar ji bu ko jabar ji coupé téléphone sax mu feebar bari na ku xilif sa morom yi góor ñi fekk yow sa moromam jigéen la xilif bari na góor gu xilif ay góor yu dul jeex ñëpp di daanu ci gannaawam di ko maajal fekk maanaam jigéen a ko xilif yàlla doxalee noona mbiram dara nga ci mënut ndax ñeent fi ne àdduna lépp ñeent rek ñeent ñi kenn du ki ñàkk kilifa yàlla moo dogal àdduna bi ëmb na ay woyu àdduna bi ëmb na nit ñu baax di ay saalixuuna àdduna bi ëmb na ay buur ay kilifa ñu yore ndomba tànk àdduna bi ëmb na ay jigéen yàlla ne yéen kilifa yi borom ndomba tànk yi maa leen may ngeen xilif woyu yi moo tax woyu yi ñi gën a garaaw ci ñoom mooy borom ndomba tànk yi ndax dañ leen di tëj ci kaso yi léegi tey nga dajeeg commissaire bi mu tëj la nga dem ci procureur bi mu tëjlu la mënoo ca dara nga dem ci siis bi mu àtte la daaj la ci kaso bi dara nga ca mënut yooyu yëpp mën naa baaxee ko ca kaw ba ci suuf kon borom baat yi borom ndomba tànk yi borom daraja yi borom pal yi ñoom la yàlla jox kilifteefu woyu yi ñoo mën a xilif woyu lu woyu garaaw di dorogew naan sàngara di agressé di tëddee jigéen ñi di lekk xal li jàmbur yi boo ko yóbboo ci yoon rek ñu daaj ko ci kaso bi kon ñooña ñoo ko xilif mu ne waaye nag yéen ñi xilif woyu yi yéen woyu yi ñi xilif may naa leen ngeen xilif jigéen woyu rek ko mën a yore woyu boo xam ne dépense am doyut tubay jaa nga xotteeku côté bu ne ma nga takk ay jaaro takk seet ma nga wàccee tubay ya ba njëllaay ya jiitu ma nga ñuul kooka dong moo mën a yore jigéen ñetti baat ñeent mu saaga ko ñetti baat ñeent mu dóor ko ñetti baat ñeent mu toroxal ko képp ko xam jëkkër ju mel noonu da ngay régler moo tax jigéen ñi le bu leen woyu yi dajoon gaa yu baax yi du ñu am jabar mais nag heureusement woyu yi ñoom takkuñ sax far ba leen di daj mu loolu ñu may sens moo may ñu baax ñi sens moo tax mu ne yéen woyu yi borom ndomba tànk yi xilif tey ma may leen yéen timit ngeen xilif jigéen ñi yooxu ne ko ñun ñii woyu yi xilif nag ku ñuy xilif ñun mu ne may naa leen ngeen xilif borom ndomba tànk yi bëri na ci borom ndomba tànk goo xam ne balaa dugg ca otom ba ñu hubbil ko mu takk ba takk boppam nekk ca gannaaw kilim ba sedd bu wàccee ñu bëri jug toojal ko fekk jigéen gu ndaw a ko xilif moo koy maajloo mën na koo fekkiloo guddi sax mën na koo dóor fu mu mën a nekk bu tardé dana ko téléphone fii laa newoon taxal ma jox la ko kon yooyu yëpp yàlla noonu la dogalee loo ca man su ko defee kon nag ñett ñi fi ne bu ko defee nag mu ne yéen borom ndomba tànk yi yéen a xilif woyu yi yéen woyu yi yéen a xilif jigéen ñi waaye yéen jigéen ñi yéen a xilif tamit borom ndomba tànk yi bëri na sëriñ bu ñuy ran guddi ba ngoon jot mënoo koo gis ngir ak lijaabaam ngir ak mbaaxam wallahi boo demee jabarama ko xilif mën na koo fekk loo guddi mbaa mu dóor ko bëri na ku ñuy maajal di ko wàccee di ko tóojal bu ñëwee ñëpp jug ngir fonk ko ci ñi koy jugal ay góor a nga ca ak i jigéen waaye waat naa ci yàlla boo demee genn laccax asi laccax goo xam ne moo ko mujj xilif nekk góor ak senn si njabar di ko diri mi ngi fi waa ñi mu ta takk ñaareel di ko takkee ñaareel jabar ji ray ko xelaatu ko kon nag li may wax yéen a ma ko gën a xam bëgguma koo firi su ma ko firi woon àdduna bi tas waaye nag dama koy junj rek ngeen firil ko seen bopp ndax balil insaanu ala nafsihi basira kon yàlla dogal ko xamut kilifa xamut koo gis xam na ku la yilif yàlla moo doxalee noonu addunaam bi moo tax ku bañ ku baax xilif la ku bon xilif la te doo ca man dara Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmad Bamba wax na ko ku xamut sëriñ di nit ku baax ku mu xilif la seytaane xilif la loo ca man li ana man adima shayqan murshida
fa saytaanuhu sayquhu xaytu qasada loo ca man dara. ku bañ sëriñ bu mag bu tedd buy jubal nit ñi di leen orienté yóbbu la ci yàlla nga ne du ma ko jox sama bopp dañuy exploiter nit ñi rek. waaw saytaane ñëw ne la far force nga jox ma sa bopp def loola loo xam ne genn wàll ga sëriñ ba du la ko def loo te doo sañ a lànk dara nga ca mënut. sëriñ bu baax bi boo ko toppee mu ne la deel yeewu fajar di julli ji doxal dem ci jàkk ja doo fay dara waaye dañ lay fay nga ne duma ko def saytaane ñëw laxab la ne la ca baar ba nga jëm da nga naan sàngara da nga koy jënd da nga tux cigarette da nga koy jënd da nga dem ca dansin ya di fecc ànd ak jaxasoo góor ñaak jigéen ña xasal xutt te bala ngaa def da ngay dagg billet mën nañ laa conc mën nañ laa dóor doo ko sañ a bañ. kon ku bañ ku la gind teg la ci yoon wu baax saytaane taxaw nekk sa kilifa di la orienté fu ko neex jubale la tojoo te man tus li ana man addima cheykhan mursida fa saytaanuhu cheyquhu xaytu qasada doo ca man dara. kon nag ñii jàpp ne jabar ju rafet mooy texeeg ñu ne juum ngeen bëri na jabar ju rafet joo xam ne bu daagoo ci mbedd mi di xal jana ca ña koy xool waaye waat naa ci yàlla safara la ci jëkkëram jëy tëdd ak moom ci lal ba. bu rombee sañse topp mbedd mi góor ñu sàggan ñëpp ña ngay yooxu ne is kay cey waay waaye fekk na waat naa ci yàlla jëkkër jaa ngay wax wëy yaay cey waayi mbedd mi jëkkër jaa ngi koy remplacer wëy yaayi lal ba maa la ko wax ak néeg ba ak appartement ba. ñenn ñi foog ne texe daal mooy xam ndomba tànk rek bëri na ko xam ndomba tànk goo xam ne musibaam la keroog ba mu takkee ndomba tànk keroog la gëj a xam jàmm. ñii jàpp ne daal ndeke daal texe daal mooy xam oto bu rafet rek maa ko fi wàccee bëreegul ci dëkk bi ndakaaru ñeent ko fi am nangam ak nangam ndeke doo daal dëgg yàlla ne kaay leen ma wax leen texe yii ngeen foog ne mooy texe du texe yéen a ngi ko foogoon ne jabar mooy texe wala doom fekk na inna min aswaajikum wa awlaadikum aduwwun lakum faxduruhum kooka du texe. ñuy jàpp ne xalal mooy texe mu ne innama amwaalukum wa awlaadukum fitnatu foofa kon fu mu nexee texe yàlla ne kaay leen ma wax leen texe dëgg mooy alladina amanu wa tatma innu qulubuhum bi zikrillaahi ala bi zikrillaahi tatma innul qulub raadi aya 28 mu ne dal rek mooy texe te xol kenn mënu koo dalal lu dul mu dalee ci yàlla dal ba lim xam ak lim ñàkk la xemale dal ba ay caaxaan du ca yëngatu kenn du ko ca yëngal loo dégg muy yëngatu rek lu xam ak lu ko xamal njariñ la ku mel nii mooy dundu ëllëg xayaatan tayyiba ji alquran ne woon man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuxiyannahu xayatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaluuna naxli 97 boo demee da ko ci fekk. moo tax yonent bi firi na ko nee na koom-koom duhul bëri marchandise waaye xoomal dëgg mooy doylu bakkan laysa al ghina an kasrati al arad walakin al ghina ghina an nafsi xadis la bopp Buxaari yoog Muslim ñoo ko indi mu bokk ci xadis yi Abi Hurayra ya Buxaari yu yaa ngi koy fekk ca safha 6436 da nga koy fekk Muslim yaa ngi koy fekk ca buntu sakaat ci ayaat ci maanaam raqmu 1051 foofu nga koy fekk. kon xalal ju bëri ju la wër coono rek moo ca gën a bëri waaye doylu bakkan ku doylu kooku rek mooy ku tedd. moo tax yonent bi daana wax ne daal texeeg àdduna ci ñett rek la korew ñett ngi nii ku ko yàlla may ci àdduna ku texe nga ku texe wut texe nga. ñu ne ko kan mu ne ki xëy am sécurité yàlla may la kenn toppul la amul ko lay fayee ku bor xéegoog wàcc ci yoon damaa xam tey audience ak nangam tey tribunal damaa tey dañ maa convoqué ko police nga xëy daal nekk koo xam ne amin nga ki sa mbooloo. mu ne ñaareel ba nga xëy sa jëmm ji lépp nangu te jug taxaw tànk nangu loxo nangu bët nangu nopp nangu biir nangu. mu ne ñetteel ba nga vérifier sa dépense bi
nga xam loo mën a xañeeg reeree ko mu ne doy na ñett yi ku ko xam texe nga yow lii boo ko xamee ku moom àdduna ak lu ci biiram bu ci sa yoon nekk ci moom moo tax mu ne man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu quutu yawmihi fa ka annama xiisat lahu dunya bi xazaafiriha loolu la yonent bi wax xadis la bopp mu Tirmisi yu moo ko solo fekk ko ca buntab zuhdu ca raqmu 2346 Ibnu Maaja andi na ko ci buntab zuhdu ji firi dëddu waaye ma nga ca 400 wala 4141 foofu nga koy fekk kon xadis la boo xam ne bu wér a wér a wér la kon ñett yi ku ko yàlla may waroo ñeexati kenn mais kuñ war a ñee nga yàlla may na la kenn topput la ci bor waxuma ne xamoo ko de waaye ña nga ko xamal tamit mën nañoo muñ kenn topput la ci yoon ci xéeg ak wàcc am nga jàmm sa yàlla may la wér muy ñaar yàlla may la dépense ab tay ku la tene xamut koo foogati dafa laa tene ngaa waxtaanut ak moom rek waaye billahi boo waxtaanee moom fekk yaa ko tene mu jeex waaye nag jal fi lu dul jeex sàcc ko di ko sàccal say doom ak say sët ci ay milliards war a dee ñi la koy mbugal ci sa biir bàmmeel kenn gënu la gàtt xel mënta passé naa sàcc luñ may dumaa waaye naa sàccal samay doom ak samay sët loo xamante man lañ koy dumaa ëllëg yaa gàtt xel ay milliards lu ko nit di defee foo ko mën a jëlee lu muy jëriñ sàccal say sët rek nga dee nekk ci sa biir bàmmeel sa kër yi nga tabaxoon ñu nekk fay naan sàngara di héberger ay jigéen yoo mënu dara bu ëllëgee nga nekk sa biir bàmmeel di layoo xaalis boobu foo ko jëlee foo ko dugal lu ko jar bu la ko kenn jaral mën naa xam ña ngi ko baaxee gannaaw sax duñ la ñaanal duñ la tal dañ lay fàtte moo tax bala nga xam gore dégg nit ñi nga dee saa yoo dee jabar feeñal taxaw wane gore di mel ni du moom doom taxaw wane gore di mel ni du moom yàkkamte na ñëw séddoo li nga xam nga bàyyi fi ñaari question bàyyi fi benn war a fekk benn ba li nga baxi gannaaw ñu ne lu mu bàyyi ña ngay fekk ne lu mu andi cey li nga andi boo ëpp li nga baxi gannaaw perte nga malaaka yi seen yoon li ñuy wax lu mu andi ndax moo tax yàlla ne man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha waxul man faala de man jaa la wax man ngaa jëf te fekk yàlla du ko nangu waaye dafa ne man jaa su ko defee nag su fekkee dañ ne moom de vraiment li mu bàyyi na ñeenti kër almadi li mu bàyyi ci ay pàkk mën na 20 li mu fi bàyyi ci ay magasin compte banque am 4 milliards ang ca wala 20 milliards waaye ñu ne lu mu andi ñu ne kër ak janax sax andiwu ko fi lim tabaxal àllaaxiraam janax joo ca dugal mu génn ngir xasawaay baak place ba ñu ne ko nag sa kër ak janax gi mooy nekk sa dëkkuwaay la nga baxi gannaaw tey yëpp ñi nga baxi gannaaw ba koy jël yàq ko sa gannaaw ñu mbugal la ko bu ko kenn jaral kenn bu leen ñàkk fayda ba seen xalal yi moom leen saa yoo ñàkkee fayda ba sa xalal yi moom la biye yi ñoo la mujj fooxal waaye boo xamee fayda ba moom sa alal ji yaa mujj fooxal biye yi ñàkk fayda ba biye yi fooxal la nag moo gën a garaaw ñàkk fayda ba fooxal biye yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax kon nag àdduna ngoog ak li ci biiram ak ñàkk solo gi texe dëgg mooy xam yàlla ku xam yàlla ñàkkoo dara ndax xam nga ku xam lépp ku xam lépp lu mu xam nga xam ca ku ñàkk yàlla ñàkk nga lépp ndax ñàkk nga koy xam lépp ku ñàkk ki xam lépp ñàkk nga lépp kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax aaya jàngoog ci nuñ war a toppee yàlla aaya jàngoog ci ñun war a toppee yonent bi dëppale suñ topp ga ci topp ak yonent bi ci dundam ci génn àddunaam waaye aaya jàngoog niñ war a toppee suñuy kilifa yi buy ci wàllu aada nañ leen topp ku xuuteeg sa kilifa ak aada sa coonob àdduna jeexagut ku xuuteeg sa kilifa ak diine sa coonob àllaaxira jeexagut waaye boo bëggee noppalu xam jàmm xam teraanga ci àdduna xam teraanga ëllëg ci àllaaxira toppal sa kilifa ak aada topp gu la dul yàqal topp sa kilifa ak diine toppal sa kilifa ak diine topp gu la dul yàqal topp sa kilifa ak aada kilifa yi nag dañoo bari ki ci njëkk ci kilifa yi ñu war a topp mooy sa ndey ak sa baay
ñoo ëpp xàq ci yow sa baay ëpp kàddu ci yow sa yaay ëpp yërmande ci yow moo tax sa baay sa yaay buñ la wooyee ndoor sa baay ngay wuyu ji ba pare door a dem wuyu ji sa yaay ndax sa baay moo la xilif sa yaay waaye boo amee loo leen di séddale te fekk yaa leen bokk yor na sa yaay xëppale ndax moo gën a néew doole te ku gën a néew doole gën a xaaju woon dimbal ñetti junne nga xamee sa baay ak sa yaay sëyatuñ jëlal ñaari junne jox ko sa yaay jël benn junne ba jox ko sa baay hadis la yonentoo toog benn saabi yu ne ko nit ñi dañoo bëri kan ci ñoom moo gën a yell ma rafetal jëmee ci ñoom yonentu bi ne ko sa yaay mu ne ko après mu ne ko sa yaay mu ne ko après ba muy ñetti yoon mu ne ko sa baay borom xam-xam yi ne kon bu ci ndimbal boo ko xaajee ñetti xaaj jëlal ñaaree jox ko yaay jël benn ba jox ko baay waaye bul ci kilifteef baay ji ngay jiital door a wuy ji sa yaay kon sa première kilifa ci sa kaw suuf mooy sa yaay ak sa baay bu leen xemalee kenn ndax ñoom kat xemlewuñ la kenn bu leen xemaleeg sa sëriñ bu leen xemaleeg sa xarit bu leen xemaleeg sa leader politique bu la sa baay wooyee sa yaay woola sa leader politique woola ne leen ko fa ñukku ñële dem wuyu ji sa yaay ak sa baay waaye sa baay woola nga ne ko baal ma maire bi dama am réunion de xam naa tey du ma mën a ñëw foo ko teg la ngay réunion ci réeroo lay mujj maa la ko wax sa réunion googu ci réeroo dong lay mujj boo koy jëlee tus wuyu ji sa yaay bàyyi fi sa leader politique la bu sa yaay paree ca la muy def nga door a dem ca moom waaye tamit ñaareelu kilifa ga mooy sa jëkkër yow jigéen gi may déglu dugg ci néegu sëy sa jëkkër jooja sax keroog bañ la ko mayee moom moo ëpp doole ci sa yaay ci yow moo ëpp doole sa baay ci yow bu la sa baay wooyee sa yaay xoola sa jëkkër xoola sa jëkkër ngay wuyu ji door a ba pare door a dem wuyu ji sa yaay ak sa baay waaye léegi sëy yi li ko yàq lépp dañoo dugal goro ya ca biir sëy ya lu la sa jëkkër wax nga wax ak mère bi lu la sa jëkkër wax nga wax ak paa bi ñoom ñooña buñ amee intérêt ci yow di la farle soo defut ci dëgg tamit yow la ñuy jàppal mu dëgër rek wan ko sa bopp de man ngaa xam ci moom lu ne de profitool lay de loo sàkkee sa jëkkër yóbbul ko sa ndey ak sa baay di leen ci compte wala nga leen ci dundal ñooña tamit buñ gëmeewut yàlla yow sa tappaleyeeg sa ñàkk nekk ci dëgg gi yëpp boo ñëwee ñi mësal ko la ngaa dee ñu ne suñ doom ji dafa jàng cadre la moom lañ yaakaar mën a yéex ngaa yaakaar sa doom ji di bam ñëwagul koo yaakaaroon du yàlla te nga delloo sa bopp ci yàlla kon yéen goro yu jigéen yi bàyyi leen yàq seen doom seen sëy doom yi lu ci bëri yéen a ko yàq bàyyi yu bëri seen jëkkër seen jabar yi xilif leen nit ñi fekkale leen tamit ca loola yàq seen doom ya waaye ba fii kilifa di xam moo tax ji jamono xam goro moo gën a am jabar loo xam jabar ju baax te xamoo goro bu baax weesoo goo ñàkk sa jabar lu sa jabar bon boo xamee goro bu baax ñàkk goo jabar moo tax ji jamono daal bala ngaa dugg ci jigéen duggal ci ko am kilifa ki am kilifa nag mooy baay joo xam ne moo xilif yaay ja waaye boo duggee ci koo xam ne yaay jaay xilif baay ja xamagoo jabar de bët bu set mën ngaa ñàkk sa jabar ci kon nag jigéen boo ko xasee maye ku maye ñàkk yaa moomoon doom ji may nga ko ji góor mooy jëkkëram kooka moo ëpp kilifa ci yow boo ko digalee mu digal ko day bàyyi sa ndigal fële dem def ndigali jëkkëram yow yaayam boo ko digalee na bàyyi ndigali yaayam dem def ndigali jëkkëram yéen nag bu leen xëccooti kilifteefu jëkkër ak seen kilifa gi ba ngeen mayee gut yéen a moom kilifa ga bu ngeen xasee maye ñàkk ngeen bu leen juutal attee yàlla yi bu leen ko jaxase bu la sa yow jigéen gi bu la sa yaay waxee ne ko taxawal ma dem tàggu sama jëkkër ba xam danañ ci may ndigalam déet bu la sa baay waxee tàggul sa jëkkër ndax dana ci may ndigalam déet waaye sa jëkkër wax la nga taxawal ma wax ak paa bi wala taxawal ma wax ak mère bi bu fekkee mère bee xili paa ba génnee la ci nga xam problème ñu sot la le sëy ba yàqu yooyu yëpp dara baaxul kon nañ ciy bàyyi xel kon kilifa yi waajur a ca jiitu ñaareelu kilifa ga mooy jëkkër su ko defee kilifa yay dem père de famille moo ca tegu famille bu nekk am nañ koo xam ne mooy kilifa ak famille ba njaayeen yi am nañ ko njóobeen yi am nañ ko siise yi am nañ ko ñi xam ne gannaaw ñun ñii ñëpp bu ñu bokkee baay
am nañ kuñ délégué ne mooy baayu famille bi yëpp kenn warul dugg ci dara lu dul da ngaa dem diisu ko gannaaw loola nag chef de quartier bi ci yéen waa quartier bi borom dëkk bi ca dëkk ba waaye ak ilimaan ji ci yéen foofa yëpp yooyu ci kilifa ya seex bi tabaarakallaahu ci ay taalibeem waaye tamit muqaddam bi ci ñi nga xam ne tabaarakallaahu ñooy ay taalibeem te fekk mu nekk mu mat kilifa mu mat ko ci xam-xam ci jikko ci mbaax waaye ñu ne ñëpp di muqaddam beeg seex beeg ku ca matut ne ko fa ñukk ku topp ku matut mu manquil la ku topp ku jàdd yoon mu jàdd yoon yóbbu la ca soo lëggee mu yóbbu la safar te doo ci man dara wa tabi sabila man anaaba ilay la yàlla wax su ko defee nag kilifa ga noonu lay yéegee ba ca kaw jamono ji nag doon kilifa moo gën a yomb nangu kilifteef ndax ñaareel xale yu bëri ku ci yàlla jay ba nga am sagaru carte grise rek wala tabaarakallaa nga xam sagaru kër yàlla bu mu nekk titre foncier nga ne comme man damaa xilif kër xilif ab oto man kenn dootuma xilifati ñenn ña dañoo ñàkk kilifa ku ci xilif benn junne sax wala ñaari junne xëy fëgg poosana billaay tey ma taxal dëkk bi mooy xaw ma kilifa rek te yow ñaari junne rek nga xam ñaari junne nga taxal dëkk bi mbaa yow boo xamee million doo taxal réew mi lu jeex ñàkk kilifa dafa xew ci ji jamono dafa yaatu waxoon naa leen ko nen de ñaar rek la nen bi xam kilifa nangu ñi bóof ko ak nen bi ñàkk kilifa ne man kenn duma bóof ñi ñàkk kilifa ki ci jamono koo wax mu ne la man na maanaam ganaar ak kenn nenu ma ganaar ak kenn nenu la ganaar ak kenn du la bóof waaye nen bu bañee ko bóof ci omelette dong lay mujj omelette nag foo ko fekk dawlin nga di la karwaase ak maanaam ndox ma su ko defee ngay yuuxu rek di jooy rek bay bëgg a dee jooy yoo xam ne doo ca mën a génn kenn du la ca mën a génne xalifa bu tedd ma Mawlaay Haaji Ibrahima bu maam xalifa dafa daan wax ne li lay xamal xam kilifa xam solo rëbb bi jël fetaleem xaar ba ngoon jot ma ngay dem ci àll ba di uti ay bodom di uti cokeer bàyyi fi ganaar yi di uti bodom bàyyi fi xar yeeg bëy yi lu tax xar yeeg bëy yeeg ganaar yi dañoo xam kilifa moo tax ñemewul leen a fetal bu leen fetalee dem ca kaso la waaye nag maanaam cokeer yeeg pitax yeeg tabaarakallaahu bodom yeeg la ca aju ak lëg yi ñàkk kilifa tax ñoom boo leen fetalee dara du la ca fekk kon nag sëñ Mbay Jaxate dafa daan wax ne am kilifaay li am solo ku ko am nga solo ku ko amul amoo solo ku wéeru hut neex a ba ma kon nag mbokk jullit yi xam ñoo xilif lu tere ñi xilif la xam nga kilifa yaa xilif sa jabar ji yaa xilif say doom terewut sa baay ba tey mi ngi lay xilif sa yaay ba tey mi ngi lay xilif waaye ñu ci bëri buñ xasee xam kuñ xilif wala ñu xañ luñ xilif dañoo jàpp ne kenn war tolle na xilifati bu seen baay seen yaay ñàkkee fayda sax ñi mujj xilifaale leen yàlla buñ leen yaakaaree asi tuut su boobaa nag tabaarakallaahu ñi daw ci seen gannaaw ngir ak pongetam àdduna moomu nga xam ne yow yaa tax ñi xam ko ndax ku la tax a xam dëgg-dëgg loo xam war ko koo sante te mooy sa ndey ak sa baay bu ñu xamutoon doo xam bay mën a xam dara moo waral kon loo xam ki la tax a xam war na caa xam dara di ko mooy maanaam nga perte yal na yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax kon nag ayaat yaa ngóog ci yaay wala naa mun atiiu llaaha wa atiiu rasuula wax naa la ko ci xaaju kilifteef ya ak lépp loo xam ne nii la ci aju la di ñaan yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir defal ñu dégg ak topp te xiir ñu ci boppam def ñu dëgg-dëgg jullit may ñu mujj rafet in uridu ilal islaaha mastataatu. ginnaaw bi nga seetaane vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi